sëñ bi mu ne alhamdulilah salaatu wa salaam rasulullah. ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ziare di leen gërëm. mu ne ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ziare di leen gërëm. di leen ñaanal yàlla ci teewaay bi ñu teewaay fii. di leen ñaanal yàlla ci teewaay buñ teew fii. teew bu ko jiitu woon ci dimanche bee passé. ñuy fàttaliku juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi mu ne mi ngi sant yàlla beneen yoon di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne di fàttaliku tey gërëm nit ñi nga xam ne ñëw nañ gàmmu si. teewoon nañ ci gàmmu ak ci gàmmuwaat gi yëpp. ñi nga xam ne teewoon nañ ci gàmmu gu mag gi ak gàmmuwaat gi yëpp. am nañ gàllankoor waaye ñëw nañ ci gàmmuwaat gi. mu ne am na ñoo xam ne amoon nañ gàllankoor waaye ñëw nañ ci gàmmuwaat gi. mu ne képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg wala yaa ngi ñuy seetaan. ñu ngi lay ci ñaanal yàlla. di jottaliku ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne lii yëpp moom moo ko waral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu ñu bëggee noppal. daf ñee booleeg yàlla. ku la xiir ci leneen. ku la xiir ci leneen. lu dul yàlla wuruj na la. ku la xiir ci boppam sonal na la. ku la xiir ci boppam sonal na la. ku la xiir ci yàlla noppal na la. ku la xiir ci yàlla noppal na la. alhamdulilah bi nga xamee ne toppam baay moom. alhamdulilah bi nga xamee ne toppam baay mii moom. yàlla rek. yàlla rek kese moo ci nekk. ci la lay jëmale. baay ni mu feesee woon gox yi. ndax baay ni mu feesee woon gox yëpp. ak addina bi yëpp. ak addina bi yëpp. kum xiiroon sa bopp ci boppam nga gëlëm. kum xiiroon ci sa bopp nga gëlëm. waaye alhamdulilah bi nga xamee ne. waaye alhamdulilah bi nga xamee ne. kim ñu xiir. kim ñu xiir. moo njëkk te moo fi nekk. noppal nañu. kooku noppal nañu. Mawlana Cheikh Ibrahima sax bañoon na ko wa. Mawlana Cheikh Ibrahima bañoon na ba wax ne. soo jaayanteeg moom. soo jaayanteeg moom. sukk ci ay ron ay tànkam. sukk ci ay tànkam. bala ngaa tàggoog moom. bala ngaa tàggoog moom. su ne la Ibrahima nga ne Ibrahima amut. su ne la Ibrahima nga ne Ibrahima amut. ku am. yàlla rek moo am. kon yàlla moo njëkk moo mujj. ñëw ngeen uy si oote bi yàlla. ñëw ngeen ci dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima yi uy si yàlla. yàlla ngeen dellu ba seen i bagaan fees. yàlla ngeen dellu seen bagaan fees dell nag. kenn ku nekk. ci say bokk. ci say alal. ci seen njaboot. na dooleeku nga fii nga ñëwoon ba nga ñibbi. ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. moomu doy na yóbbal. léegi gërëm teewaay bi ngeen teew yéen ñëpp fu ngeen mën a jógee ci àdduna bi. mu ne jëf ci yàlla amul lu ci tuuti de. rawati nag lu bëri. ci yàlla amul pertement. ku ñëw rek da nga jëriñu. mbooloo mi dajee. fanaan fii di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xam yàlla ci la wax ne. laajal lu la neex ma jox la. laajal lu la neex ma jox la. moo wax ne su taxutoon ak yow du ma bind. mu ne su taxutoon ak moom du bind nit du bind jinne du bind kenn. ñi ngi jottaliku ci suñuy wasila Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. di ko wax baay. njaboot gaa ngi nii. soppe yaa ngi nii. bàyyi nañ seen lépp. ci jamono ju xat. dara waralu ko. lu may yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi xoolal bët yi ci bëtam ngërmande. xool leen bëti yërmande. dolli leen bañ dolleeku. yal nañu yàlla fayal bàyyi. yal nañu yàlla fayal mboolem saxaabaay bàyyi. mu ne ñu ngi gërëm mboolem xulufaay bàyyi. di ci jiital baayam maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu mu nga xam ne moom moomu bàyyi mu ne mu ne benn melokaan la ci melokaani yàlla yi moom maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu bàyyi moo ñu waxoon ne beneen yoon da ngeen gis kenn kéemtaan
yëf yaa ngi dox ñu ngi sant yàlla di jàpp ci liñ nekk kenn du am urus di ko wecceeg weñ gu ñuul yàlla nañu yàlla gërëmal muqaddami baay yi ak xulafaay baay yi fuñ mën di nekk ci àdduna bi ñiy dund ak ñi dee ñëpp nag ñu ngi leen di seedal loolu ci bisab yonentu yàlla Muhammad fii ci Medina Baye fi nga xam ne fa la yàlla tuddee yonentu yàlla Muhammad di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ay xulafaay dalee ko ci baabul hadrati Cheikh Seydi Aliou magam alhaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ak seen mag xalifa Cheikh Ahmad Dam ak magam Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhuma mu ne ñu ngi doon leen njukkal xaadim umma Cheikh Mouhamadul Mahi lii yépp moom la formé jotaay bi def ko melokaan bii mu ne melutoon nii daaw de tabbaay wax maratan uxra taraw naa ajaban yëf yaa ngi ñëw mu ne ñu ngi dégg wax yoo xam ne ay waxi ngelaw kese la nit ñaa ngi tabax àdduna ñoom ñu wax ne ñun mbaar lañ defar mbaar mii fii la yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon mbaar mii ba ci dars tabaxal yàlla bu am nii tabaxal boom néegu bànqoo muy suuf si mu dëkk ci ñu xam ne bàyyi moom àddina dara yóbbuwu ko ci lenn yal na yàlla may xalifa bi may ko jàmm ba mu àggale yi semb yi nga xam ne semb na ko yëpp waaye yal na ko yàlla may wér Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne yal na ko yàlla may wér moom it jotaay bii jotaayam la mu ne daf koo uutu waaye su fi nekkoon moom du fi nekk mu ne ndigal seen ndigal rek la fi toogee ñun bëgguñ dara lu may taalibe gu dëggu ci taalibe gi mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim moom seen xaadim la moom ootewut dara laajut dara kanaa doyloo li nga xam ne moo la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon bañ nekkee Qahira Jamal Abdou Nasir indi ko ay keesi xaalis fekk Jim Momar Gueye ma nga fa moo doon ambassadeur bi mu ñëw ci moom ak Serigne Mamoud ak Imam Hassan mu ne wax naa Baye ay yoon waaye tontuwuma dama bëgg yéen ngeen wax ko lii danaa ci jël dara dafa leen projet boo xam ne ku sant Ñas dana ci mu ne ngeen wax ko ñu wax ko mu noppi ba ci kanam mu ne walaay Jim Momar Gueye wax na ma loolu mu ne dafa tàmmu yaxantu boo xam ne mos naa ko jig na ma te du ma ko ba mukk mu ne yaxantu boobu loo am jox yàlla lum ñàkk laaj ko yàlla mu ne mosu koo laaj dara mu tardeel ko commerce baax na waaye lii daal jig na ma mu ne lii jig na ma bàyyi naa ko amut fenn yéen ñëpp nag seen àndoo bi ngeen ñëw fii ci pay bi seen ànd suñu àndoo bi nga xam ne moom lañ dajee fii ñëw di ko déglu ci gàmmu gi li ñuy wax Baye mi ngi koy dégg ay xulafaawam ñu ngi koy dégg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom tamit mi ngi koy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom jotaay suñu tudd ay tur di ci bànneexu di wax jullit la taalibe Tijaan la taalibe Baay la loolu yëpp dañ ci bànneexu rek
waaye suñu ne taalibe baay la. waaye suñu ne taalibe baay la. mboolem taalibe yi dugg nañ ci. mboolem taalibe yi dugg nañ ci biir taalibe gi. yàlla ñu yàlla may ngërmandeel baay. liñ topp nii ñun yàlla buñ ko bàyyi. ñi ngi ñaanal suñ mag. Seyda Roqiya bintu Cheikh Ibrahim. bintu Cheikh Ibrahim Niass. mu nga xam ne mooy fataatul fayda. wala fataatul xay. mu ne ñu ngi ñaanal imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé. gannaaw boo xam ne ñaanal nañ imaam xalifa bi ñaanal ma. gannaaw gi nga xam ne ñaanal nañ xalifa bi ñaanal na Seyda Roqiya ñaanal Baba Lamine. ñaanal mboolem ñi nga xam ne. ñaanal mboolem ñi nga xam ne seen yaram dafa sutaate. waaye ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne jiitu nañ. mu ne ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne jiitu nañ. kaamil bii ñu jàng. kaamil bii ñu jàng. éene nañ ko ci. éene nañ ko ci. di ko def ci ruuxu Cheikh Mouhamadul Aqibu. di ko def ci ruuxu Cheikh Mouhamadul Aqibu. ak papa Mahmoud. ak yaa Roqi Jaw. ak njabooti baay ak yaa Asuli. ak soxna Asuli. ak képp koo xam ne. ak képp koo xam ne jiitu na rek. te topp ci baay te yaakaar ko. ñoom ñëpp. ñi nga xam ne jiitu nañ. ñi nga xam ne jiitu nañ. yal na leer tàbbi ci ñoom. yal na leer tàbbi ci ñoom. ñi fi desani. ñi fi des tamit. yal na leen yàlla may wér. yal na leen yàlla may wér. may leen kattan. may leen kattan. may leen ngërëmaaneem. may leen ngërmandeem. may ñu nag bëgg Cheikh Ibrahima. may ñu nag bëgg Cheikh Ibrahima goo xam ne du dagg mukk nag. suñ ko bëggee. yàlla bëgg ñu. yàlla bëgg ñu. yàlla wax na loolu ci alquran. yàlla wax na loolu ci alquran. ne qul in kuntum tuhibbuna allah. fattabi'uni yuhbibkumullah. su ngeen bëggee yàlla. su ngeen bëggee yàlla. waxul topp leen. wax leen topp waxul topp leen yàlla de. daf ne topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbëggeeli yàlla tàbbi ci yéen. yal na mbëggeeli yàlla tàbbi ci ñun. salaamaaleykum wa rahmatullah.